di ñaanal di xamal ñepp ne
xamal ñepp ni ñun imam yi ñom imam yi ñun ño xewle tay ñoo ñi xewle tay de imam omar diallo al imam omar diallo diallo jiri mom mo xewle mom mo xewle te mu nekk ak kenn ci ñun te mu nekk na kenn ci ñun aw bala ñu dugg ci lolu imam ne bala ñi dugg nak ci lolu dafa yobante mu ne ma santal ko magami mune ko yobante mo imam basir ni ko nak ma santal sama magi ma gërem leen mu gërem leen ma ñaanal te ñaanal leen yalla parce que ñom ñoko ebalon latul ko parce que ñom ñi magam yoy de ñoko ebalon latul ko nda rakay yu bari lañ am rakay yu bari lañ am waye mom lañ tan waye mom lañ tan ñu def ko ambassadeur def ko ambassadeur bu diine bu diine ñu yoni ko ci latul ko ñu ne ko ci latul ko nda lolu lolu ñun ñepp nga fatelo ñun ñepp ñi ngi fatelo ko ci ci bay'atul akhaba ci bay'atul akhaba bi wa ansar yi ñëwé bi wa ansar yi ñëwé ci sanga bi al mustafa alayhi salatu sanga bi al mustafa alayhi salatu wa salam sanga bi sanga ba ak bayam bu ndaw ak bayam bu ndaw ci ñu wax al abbas ñu wax al abbas ñu def bay'a bi ñu def bay'a ba ñep d'accord ñep d'accord né ansar yoy ni ansar yoy dañu dugg islam dañu dugg ci islam ci yonentu al mustafa alayhi salam al mustafa alayhi salam lim leen santa lam leen sant duñ ko laaj duñ ko laaj lan la tax mu santa leen lan la tax mu leen ko sant liñ ko lim leen wax rek lim leen wax rek lolu lañu def lolu lañuy def fu ne leen ñu top bu leen ne ñu top ñu top ñu top fu ne leen ñu dal bu leen ne ñu dal ñu dal ñu dal ñu def bay'a bobu ñu def bay'a bobu bi bay'a bi jeexé né ba bay'a ba jeexé da fa yoni ambassadeur ci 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 madine mu del yoni wat ambassadeur ci madina dedet lolou moy première fois ci histoire islam wa mu yoni ambassadeur madina la première fois la première fois amul ben ambassadeur bu jitu ki ma wax ni nena mam nena amul ben ambassadeur bu jitu ki mi wax mom sanga bi bim defé bay'a bi nena sanga bu bam defé bay'a ba bi sansar yi ñu tagatok mom bam sar yi tagatok mom daf len o daf len wo mu ne len jël len ki mu ne len jël len ki de mus'ab ibn umayr la ko ne mus'ab ibn umayr ngeen dem ak mom ngeen dem ak mom ki moy sen ambassadeur ki moy ambassadeur mom mo leena jangal sen diine mo leen di jangal sen diine non nou la mus'ab tak bagasam non la mus'ab tak ay bagasam mu dem mu dem medine mu dem medine lolou kana fathan kabira lolou kana fathan kabira lolou mu nek xiwal bo xiwal bo xam nek ko xewal bo xamé ci islam islam fa tabarakal tabarakallah so lolou motax lolou motax soné omar diallo soné al omar imam omar diallo imam omar diallo silatul kunda silatul kunda mus'ab ibn umayr la def mus'ab ibn umayr la def parce que imam omar imam omar bi mo ñoko bi mi ñoko ay amna mbir yu bari fa nek amna mbir yu bari fa nek ci gox gox ci gox gox amna ndaw yi ci yu mbir yu bari lañ nek ndaw yi amna ci ne ko ci mbir yu bari ke ñoo yu jaru ton yoon de lolu jaru ton de way fim nek way fim nek fa tabarak allah ahsanul khaliqin kon ñu ngi sante imam omar imam omar jallo ñu ngi lay sante way ñu ngi gëna sante clip def bi nga xamne ñom ñoko ebal ñi gëna sante nak clip ki gi nga xamne ñoy ñako ebal moy jallo kunda moy jallo kunda ak kër mamma ak kër mamma commencé ko ci khalifa commencé ko ci khalifa ñi ci njabooti yëp ñi ci njabooti yëp kon jallo jëri ñu ngi leena nuyu ñun walatul kunda ñu ngi leena sante di leen sante di leen ñaanal di leen ñaanal yandal leen yalla defal jàpp yalla leen yalla defal jàpp yagna baxona di wax ne imam yagna baxo di wax ni dafa am place yo xamne dama am ay place yo xamne so len tudde so len tudde sa xel bi ci lenen la det xel bi ci lenen lay nek so ne makka so ne makka islam ngay xalat islam ngay xalat so ne madina bari madina serigne mass bo ne madina serigne mass dine nga di xalat dine ngay xalat so ne ker cherno bo ne ker cherno dine nga di xala dine nga di xala so ne ker mamma so ne ker mamma dine nga di xala dine nga di xala amna de ko yo xamne amna de ko yo xamne biñ leena samp dañ leen di samp dine motax dine motax ñi ci ñooñu lañ ne ñi ci ñooñu lañ bok kon kon nak ñi ñu bax ñi ñu bax lañ ñi ñi bokk nañ ci ñi nga xamne bokk nañ ci ñi nga xamne sanga bi bimu fi joge sanga bi bimu fi joge alquran bi wax ñuko alquran wax ñuko thumma awrasna alkitaba alladhina istafayna min ibadina ani bu amut umhu amut ko thumma dama bu da xal so ko munu dañu isikel defal ndam
dañoo wax ba ben ben parce qu'il faut nga wax insha Allah soko mënul ñu isiket insha Allah wa man dama jax arasta kitaba tay dafa tay dina na xarit dina na xarit yi tay jotay iliman amul yox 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 amul yox yox tay de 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 amul yox yox tay text bi dang ko ko wala nga kene kene ci ba nu ba ci mec ci waye nak jangor na ci jangor na ci sora du bakhar waxna sama xolal gamo bi mu neex ah imam neex nak na sal xolal gamo gi mu neex waw acha mawlidu مولد كان من فتال الكره تيون تيون هو باو هان بي لأمنة بن وهب من فخار ما لم تنل النساء مو يا الله محمد سانغ بي مي وي ابن عبد الله نبي جرنا وي إمام رجل الكرام في المسجد الأقصى وبكل مقام جارو أجد بلنا بيمتي على محمد ينن ما أنت مسباب كل فضل فما تصدر فما تصدر دور إلى أن دورك يا محمد على محمد لك سات العلوم من آل من غيب ومن آل آدم على الأسماء لم تزل في ضمائر الكون تختار مدرم لك الأمة والأباء يا الفوق لم تزل لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمة والأباء لك الأمة والأباء محمد فترة من الرسل إلا بشرت قومها بكالأنبياء محمد فترة من الرسل إلا بشرت قومها بكالأنبياء أنت يا محمد تتباها بك الأسر وتسمو بك علياء بعدها علياء تتباها بك الأسر وتسمو بك علياء بعدها علياء وبدا للهجود منك كريم من كريم أباؤه كرم تعال فو كون يوغي نوي مبولو امام نينا دنج دونو دريغ واي نيغي نوي مبولو في لا نيو اندو تاي نينا في لا نيو يندو ما تخ سو لاي نيبي واو دولو لا بوغان داي گال سي سو لاي نيبي لا جيجن ناغي نيو امام في تاو تيل نكا يا بدال يا رحل يا ربنا وصل على هو للخلق رحمة وزهاء يا ربنا وسلم على ما وصل على وزهاء diine bi neena diine bile rotu ci souf neena diine gi do rotu ci souf rek dafa am ñing ko denko dafa am min denko diine gi bala ño wacce liggey ñooñu bala ño wacce liggey ñooñu bala bañ dara wacce liggey mu am ñing ko jox mu am nak ñeneen ñing ko joxat ñooñu tamit bala ño wacce liggey ñooñu tamit bala ño wacce liggey ñu am ñiñ ko denk ñu am ñiñ ko denko denkane bo denkane bobu mo borongalu mo borongalu be mu egg fi mu ak ci fi nak tay be ñu mëna am jotay bu mel ni mëna am jotay bu mel ni le ci suñu bir ci suñu bir mu am ci ño xamne mu am ci ño xamne yalla mo len tan yalla mo len tan mu denk len islam denk len islam ñu ko garder ñu koy garder ku dekk becc ku dekk becc diko dundé diko dundé ci ci yer sen domi yer sen domi sen joboti sen joboti sen de kandori sen de kandori be yiw bi law be yiw bi law kon suko defel nak kon suko defel nak kenn ci ñun kenn ci ñun ci ñi nga xamne ñoñu lañ denk diine ci ñi nga xamne ñoom lañ denk diine ñoñu sen askan bobu ñoñu sen askan bobu ñoñu ñoo xewle tay ñoñu ñoo ñi xewle tay lolo tax alquran bi ne lolo tax alquran di wax ni
ثم من السنغ بيبين في جوغي أورثنا الكتاب أورثنا الكتاب القرآن بدن كود دنكان القرآن بن كود دنكان هون ميراث الإسلام ميراث الإسلام في العرب في العرب موي ورثه موي داف كو جيل سي لوخو مو دوغال كو تي مانو ورثه موي داف كو جيل سي رين لوخو لوكو تي يدن نوتا القران بينا ثم اورثنا الكتاب نوتا القران دي هنا ثم اورثنا الكتاب القران ني نيو جيل كو تي لوخو نيغا خامني نيو واتي ليغي ني جوخ كو نينن القران ني جيل كو تي نيغا خامني دنج دون ليغي با واتي ليغي جوخ الذين اصطفينا من عبادنا الذين اصطفينا من عبادنا كين يو ني دون يو اي نيتي كاسا كاسا نيو نكو ني دي كاسا نيو نيو اي نيت لا نيو خامني ñun ñoo leen tan ci biir nit ñoo leen tan ci biir nit ñi ndaysan drame xawma ndax gaay dégg nañ ñu koy dégg dé awa dégg nañ ko drame summa mu ni summa summa ci arab né na summa ci arab légui ma bokalé moy moy bi biir bi xewé né bi biir ma xewé mu yag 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 dara ñu xew dara ñu xewat bi alquran bi wacce ak tay ñaata ba alquran wacce ak tay nako am ñaata la ma ne xamuko junne at la junne at la ak ñeneen ci témèr ak ñeneen ci témèr ak ñeneen fukki ak ñeneen fukki at ak ñaari at ak ñaari at ak ñeneen fukki at ak ñeneen fukki at xawma ndax konté bi gaay dégal na benor parce que junne at junne at ñeneen ci témèr ñeneen témèr at ñeneen fukki at ñeneen fukki at ak ñaari at ak ñaari at lolu moy hijra lolu da moy hijra ba hijra hijra bi hijra bi hijra bi bobu lañu konté hijra bi lañu konté ene hijra bi lañuy konté hijra bi hijra bi ak tay ak tay moy jey junni at moy junni at ñeneen ci témèr at ñeneen témèr at ñeneen fukki at ñeneen fukki at ak ñaari at ak ñaari at way dafa am leneen lu manki ci lolu way imam neena nak amna leneen lo xamni nak dafa manki ci lolu sangabi sangabo wala lolu wala lolu defna fukki at ak ñetta defna fukki at ak ñetta ci ci mak ci makati lu ko rap ay joko tabiini joko tabiini tabiini joko tabiini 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 joko tabiini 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 no no ta no no ta mu ko ngo ta mu bere ngo be mo yega okay ci jallo ko na mama mu yoba xilam no def jent way mu so bay sen fajar jaaru ci jeru mara ma fawq ya allah te ma do mustafa ya makba mutimatal ku iman matbiyan ta adan til ko ya allah te mam yu bax yele mustafa yere sayre ñoo ko jago ya mustafa ya sur yere ibat ni ya allah kon kon imam omar diallo ne ñooñu ñu bax ñooñu imam omar diallo bok ci ñu bax ñooñe ñu jël ko ñu jël ko ñu yoon ni ko latul ku ñu yoon ko latul ku na pour mu nekk mus'ab ibn umair ku latul ku na ko may ci latul ku na mu taxawé li mus'ab ibn umair taxawé won ci medina mu taxé le mus'ab ibn umair taxawon ci medina mu jangal mu jangal mu guidé mu guidé mu jité mu jité mu xamal mu xamal bé ñu am ay ndongo yo xamné ci gox gogou am ay ndongo yo xamné ci bolo gox su boy besi besi ki na joté besi ki na joté ñom ñoo don sikkar ñom ñoo don sikkar ñom ñoy taxaw diina bi yaa taxaw diina bi yaa tabarak tabarak allah kon yalla yalla xeb allah yalla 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 xeb dal li way ngeen nuyu ñep imam neena dal ni ngeen nuyu ñep di santa ñep di santa ñep di ñaanal ñep di ñaanal ñep yalla yalla def jamm yalla yalla def jamm ñun wa latul kunna wa latul kunna santa nañ wa jallo kunna wa jallo kunna gërem nañ leen gërem nañ leen ñaanal nañ ñaanal nañ leen commencé ko ci tarawal kunna ak tarawal kunna tamba kunna tamba kunna eh ñangel ñangel xam na ne ñom sen porte parole mu fi sax ñom ñep ñew na ñom sen porte parole mu way latul kunna way latul kunna ñun ñu nge wax ci kaddu latul kunna wax na ci kaddu latul kunna askan yi nga xam ne ñom ñoo doon jeflante ak jallo kunna askan yi daan jeflante ak jallo kunna direct direct ñu nge na sante di gëre di sante di gëre ci turi ñoo ci turi ñoo di len ñaanal di len ñaanal yalla len yalla defal jamm yalla len yalla defal jamm ko la rek ko la rek gile ak taranga bi nga xam mo nekk digante mo nekk digante latul kunna latul kunna ak jallo kunna jallo kunna ak ke wa ker mom wa ker mom yalla ko yalla sa yalla ko yalla sa yalla ko yalla degeel yalla ko yalla degeel dañ ñewon rek ñewon rek pour woon askane imam omar diallo omar diallo askanam ne di len ci ñun min nekk yalla ala jawr ni ci ñun ñun nekk di
كونتر نانتيمو كونتر نانتيمو كونتر نانتيمو كونتر ومدينة لين وهم سانجا مصطفى عليه السلام ميري ميري ميس أبو بول أمي ميري ميس أبو بول أمي يوحنا نطول يوحنا نطول إمام أمار جالو باسكي لين كو سانتا جالو كوندا لين كو سانتا جالو كوندا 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 سانتا يالله يا الله دفع اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا صلاه على النبي بسم الله اللهم صل على سيدنا ابو ذليل اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا يا سولاده يا استاذ سامي دا فام نك سون ген كليفه بو ني ميغي تور سونو مات سونو سري moy alhaji oustaz omar ley mom nek na doon ci keur gi do talu ci keur gi muy gore nek ci keur gi mi ngi nitel alhaji omar daf ni won ni momi aksina mu ni oustaz omar ley aksina ñu gona alhaji omar bismillah bala imam bu di wax bismillah kenn ku ne mu de ko wacc ci waccu wayam ñi ngi jëk wax ni alhamdulillah rabbil alamin neena ñi ngi jëk wax ni alhamdulillah rabbil alamin ñi sant yalla bu baax neena ñi ngi sant yalla bu baaxa baaxa baax diko gëram lool ci lim ñu defal neena ci lim ñu defal te mënuñ ko fay ci mënuñ ko fay sant ak lamiñ sant ak lamiñ liñ ci man liñ ci man moy alhamdulillah rabbil alamin sant ak kër yi moy ñi yalla sant ñi yalla sant jaxasu katan def ko ñi jaxasu ñu katan def ko loolu fi lañuy jëm lool day mom lañuy jëm borom bi nanañu borom bi wax nañu ne sant len ma ma doli len ma doli len ñaan len ma ñaan len ma ma may len ma may len baru len ma baru len ma ma baala len te may nañu te may nañu te ñaanuñu ko te ñaanuñu ko lepp lo gis ak yakum mom yok nit lepp lo gis ci dom adama yakum mom yakum mom yakum mom ya mom jant bi ya mom jant bi wer wi wer wi asaman ci souf si geji lepp yakum mom lepp dom adama ko mom ba pare may yalla may ñuko ba pare yalla may ñu lola te ñaanuñ ko te ñaanuñ ko mu ne sant may ñaan len mom may mu ne kon de ñaan len mom may len kaddu yi kaddu yi nak imam cheikh basirou imam cheikh basir ñu lay gërëm bu baax ci turu kër mama yépp néna ci turu kër mama yépp nak ak cheikh omar imam néna ak alhaji cheikh omar mi al imam sant nga ko lol néna sant nga ko lol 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 way fa sant ga sa sant ga way sa sant ga fi mu em fa mu em fofu la cantam commencé fofu la cantam commencé jëm ci yeen jëm ci yeen wala ter kunda ci wala ter kunda nak ak wa ñangé ñep nak néna ak wa ñangé imam bay ñam khalifa ba ngi ni tok imam juma ji imam juma ji cheikh basirou cheikh basir suñu mëna passé lolu néna cheikh ko na cant ma nay romb lolu jere jeuf suñu ko mëna suñu ko mëna passé jere jeuf day suñu ko mëna passé dañ ko def néna ni kon dañu ko def jere jeuf waye te jere jeuf content nañu baax ñi ngi content ci lettre konda yépp nak cheikh omar néna néna cheikh omar diallo néna mi leen di gërëm lool mu ngi leen di gërëm lool ngi gërëm ay bokkam ma ngi gërëm it ay bokkam ngi gërëm ay dëkkandoram ma ngi gërëm ay dëkkandoram ngi gërëm ay soxnaam néna ma ngi gërëm ay soxnaam ak gorom ak ki gorom yi fi nak dëkkandor yi dëkkando yi nek fi fi mu dëkk ni fi mu dëkk ni ci koñ gi mom ay dekk la am wax deug yalla neena deug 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 ay dekk lo yu bax lañu yalla yalla de da fay am lu muy jaglel nit dafa am lu muy jaglel dom adama am na ño xamne am na ño xamne ben dekk lañu dekk ben dekk lañu dekk am na ño xamne nak am na ño xamne ay dekk ci lañu dekk ay dekk ci lañu dekk bo demé kër mam so demé kër mam ne cheikh omar ne cheikh omar jerejeuf jerejeuf am na ko fa neena am na ko fa ñew fi nga ñew fi ci tabakoto ne cheikh omar nga ne cheikh omar jerejeuf
jerejeuf amna ko fi nga dem lazir kunda jaman nga dem cheikh omar jerejeuf amna ko fa so demé rawati ñangen néna rawati na nak ñangen ci jakka ja soone ko jerejeuf amna ko fa nga dem ci kistawun ci soona am soosa ya mari nga ne jerejeuf amna ko fa kon liñ ko waxal néna kon alaaji imam bashir liñ ko waxal sante nañ ko bu baax néna lool sante nañ ko sante nañ ko bu baax mu ngi gëreem bu baax mu ngi gëreem bu baax te hitamen néna ci itam fang ko jele ci yoonentibi sallallahu alaihi wasallam am ke ki abaron medina ne ci ak ki abaron medina mu taxaw fo lol def fa lam wara def ci lu rafet nga feñal lolo cheikh omar taxawé nonu di gor gorlu lol sante yalla la ñu leen di wax jerigen jeuf cheikh omar neena mu ngi sante jigen ni neena jigen ni ñu leen di santa ay magam ak rakam ak domam ak dekandoram ñepp ñu leen di sante ngirim mana le mënuñ passé neena ngara ma de dey man ta rombo ngara ma de jerigef dal mënu ko pass jerigef man ta rombo jerigef waye sena aliun jerigef alaaji bon jallo jerigef ci tour keur wakam neena ci touru keur wa keur mama yépp nak lay sante ñu ngi sante di gëna gërëm wa keur mama ñu ngi sante bu baax deug yalla deug so ebalon nit kenn sax dina doy waye ñepp ñew nañ dekkandoor ñew nañ ñi dekk fi ñew nañ ñi dekk ci walla ñew nañ ngir cheikh omar diallo kon cheikh omar ñu ngi lay ñaanal yalla jamm wergi yaram am bu bari te barke xam xam bu bari te barke wergi yaram gu sax dund bu yagg lik te dund ci l'islam neena tay dund ci l'islam lepp luñuy def ak luñuy wax yalla bu ci bakkan am cer yalla bu ci setan am cer suñu jëf ak suñu kaddu yépp yalla sel ñaar yalla barke sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ala alihi wa sahbihi ala nabi Alhaji Mbaye Niang neena mom moy khalifa ñangeen mi ngi and ak mbarakam di jër batam Alhaji Keba Touré Alhaji Dour Niang ñoo ko dara bi ngi ni tok ku lim da nga doy gum ko wadim lu matal neena mi ngi nuyu mbolom bi yépp di nuyu nak khalifa keur mama di nuyu nak mbolem keur mama yépp mu ne gannaaw lolu Cheikh Omar Diallo dina ko fatali lo xamne fatina mom da koy fatali tay ji lo xamne mom fatte won nako wirdu tidiane Cheikh Omar Diallo mom la def neena mo Cheikh Omar Diallo mi dama ko dugg ci tare sun jakk ji o mom ndax xelam dañ nako le def xamna ni fatte nako motax nak tay buñu ko fen neena keur bi ko Alhaji Mbaye Niang jox ñangoon jot mom lañ ko jot ci tank bobu nak la lacc ko na gep taxaw munuñ ko fay kum leen taxaw ci diina yalla ko yalla yagal suñu gonam amen njabor gi nim leen wofe kontan nañ ci torop imam basir drame wax nako suñ koñ boba amon na time ci buntu jakk ji la nan damiya lañ daan footballé waye bam leen ko téré ca lañ ko bayé ñu koy sant diko gërëm te diko ñaanal yalla na yagg suñu kanam yalla nako yalla may fan maqamam yalla nako yalla yok ci daraja yi bayam daraja yonent yalla mom sallallahu alaihi wasallam fekke na ñangeen am lañ ci am sportman ku ñu wax imin ndop neena dañu am nak ko xam mo jeune porte bañu nako imin ndop suñu sportman suñu wax kat su fekke mu fi jégué dina ko jébal kaddu ngir mu wax
bala kilifa bi di wax bala kilifa ge wax
jotay bi tamit amna ñi ci contribuer jotay bi amna ñi ci contribuer ño xam war ñoo wax ñom sax ñom ñoo waral jotay ñom ñoo waral jotay bi القران بي القران دا وخني وهو الذي هو الذي خلق خلق من الماء من الماء بشرا بشرا فجعله فجعله نسبا نسبا وصفا وصفا فكي مبوك اك نين فكي مبوك اك نين ньо نيك سوره النساء ньо نيك سوره النساء جوروم ñaar yu ñeuk جوروم ñaar yu jekki mbokki deret yi mbokki deret yi la way ñaareli جوروم ñaar ñaareli جوروم ñaar yi mbokki goroy mbokki goroy la kon kon nak ñun duñ ciali ñun duñ ciali de goray ñoko fi xaar goray ñoko fi xaaron ñoko fi xaar ñoko fi xaar bañu gene ñu doom bañu gene ñu doom ñu yokkañu ñu yokkañu ñu jox ñu doole jox ñu doole su ko defé su ko defé su jotaay bi jotté jotaay bi jotté duñ ciali duñ ciali bala suñ khalifa bi diw bala suñ khalifa bi wax goray goray ñoy wax suñu waye ba par suñu waye ba par khalifa bi ci mu tej khalifa bi tej salatu alayhi salatu ala nabi bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina ana goray allahumma salli ala sayyidina نعم الله فضل دي كر ماما لا واي مير ميپ لا تي كوندالا شيخ عمر شيخ عمر امام يادون ميراث امام يادون ميراث شيخ عمر سي سون بوك نياغين لا بوك وا عمر كي نياغين لا بوك سوما يايا غي دوندا يايا ميغي دوندو دي نيو ميراث نياغين با ني ميراث نياغين نيغي سوما باي نيغو بايام جوخ نين كو شيخ عمر جوخ نين كو شيخ عمر مان ماكو ميراث ماكو ميراث جابي جانغي مو جابي جابي لو تخ ما والين مان ايغولو جيري واي موم ايغالا اه جالا جي مان نيمو وا ايغالا Jalla je ko ñema waye ko waye mom moy khalifa mom moy khalifa ba amna secret yo xamne ma xam ko waye ñema wax waye mom moy khalifa jalla je nak li leen bamé damay bëgg del sax xol leen sax xol geer ge bur balay ñaa waaw jalla je ni du kan na je kan ngo jël sa baba ya haye bi ci jojo ko do yo bobo la te jalla je sa baba ya waye waxtu bu nek su genné ba ñew teuga ba tri be fo la lay dégg mu ngi jang alcorane de ci lay genn dem wax ko ci kaw lool day mo dëgeural seen digënté waye li ñu wara wax yépp wax nañu ko dé neneen lañ ci wax lu ñu répil la ñu ngi sant mboro mi koor jigen mag ndaw neena de cheikh omar day ku bax la allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim jere je fay acha ay fogna emin dong alaaji emin dong mo ne dafa am luñu fatte ci koy cheikh omar fogna biñ fe geej imam neena biñ fe geej imam moy las ngiente moy las ngiente bi xama gi xale bi dafa delo ko la reñ neena dafa yekki di ko la reñ delo ko ñangen ndi suñ yaay neena suñu yaay mom la tudé doom mom la tudé doom do yow taranga bobu taranga bobu alhamdullilah sant yalla ñu ko wa jerejeuf ñu ko wa jerejeuf xalé yel nañ ju dafa xalé yel nañ ju dafa tataga diko tatagal kon dokel diko ndokel diko magalal bisbi bi
imam lamen ñewna imam lamen ñewna ñung ko nuy ñung koy nuyu diko tatagal diko tatagal ko teru diko teru diko wacce ci wacce diko wacce wacce mi ko wacce wayam imam busumbala imam busumbala ñewna ñewna ñung ko nuyu ñung ko nuyu diko tatagal diko tatagal diko wacce ci wacce wayam diko wacce ci wacce wayam legi kom ka goro yi wax nañ kom ko goro yi wax nañ te ñom ñoo yoré gennawali ceri ñom ñoo yoré gennawali ceri legi goro yi tamit dinañ wax goro yi goor yi ñoo ci dañuy wax te sen khalifa baangi fi ñen khalifa baangi ni ki nga xamne mo joge ker mam joge ker mam ba mu nek suñu soppé mu nek suñu soppé ak suñu colère suñu colère imam uma ibun diallo imam ibun diallo fal yatafadal mashkura fal yatafadal mashkura salatu ala nabi salatu ala nabi khalifa bi ki mekkati de suñu baye alhaji ibun umar diallo mu ne ñu ngi sant mbolo mi mune dafa melni kaddo khalifa bi lañuy agalé mune way ñi fi jaar wax fi mune matal nañ sen wax mune te sen wax rafetna mune dafa melni dara desatul mune dafa melni sax khalifa immi mune sudu done khalifa bi mo ñu yëkëti ñu amé kaddom mune dañ doon tenku rek ci waxu ñu ñëk wax ñi mune ndax suñ ne mbir baax na rek mune dara mënu ta passé fofa mune waye ku amné khalifa nak su la yëkëté mune su boba li la war moy nga aggal sa kaddu mune khalifa yi fi dajé yépp ñu ngi leen di nuyu mune khalifa bi ne mu ngi xassal alhaji umar rey nuyo mune ndax sunu mak la sunu goro la mune lepp la si ñun mune si boori yep nak mune mu ngi nuyu imam basir mune mu ngi nuyu wit khalifa ñangeen mune suñ ne khalifa ñangeen rek nak mune matal na walatir kunda yep mune ndax togay bi yagna mune amna ay mag yu nek ci bir jotay bi mune amna ci ño xamne mune du sen katan mune way sen bëgg bëgg rek la mune liñ fi wax ci Cheikh Omar Diallo alhamdulillah mune sant yalla bu baax mune goro yi ñu ngi leen di sant mune goro yi ñu ngi leen di sant mune goro yi ci fayen besi njaayen besi njalle nit eden salmina mune ñoo ñu yeb ñu ngi leen di nuyu gox odo mune gox bi ñu nek yit eden salmina imam mune imam bu fi nek ñu ngi lay nuyu eden salmina al khalif ñu ngi nuyu al khalif bi eden salmina khalifa bi mune khalifa yi gox bi yeb ñu ngi leen di nuyu gor ko debbo gor ak jigeen yi mawdu isuka xale ak mak ardo embu araj mune ki meuna ñew ak fim fi man ta tew mune khalifa bi mu ngi nuyu yeen ñep mo ngi leen di ñaanal yeen ñep tamit mune yeen ñep mu ngi contane ci yeen minen hala amen hande mune tay ñun suñu wax ci men yi men hala dootan mune suñu ne dinañ ci wax rek mune su boba mën nañu pakastalu kilifa bi su dari mune ndax ay kilifa suñ taxawé e bangé ci di fofu mune ci boori yépp nak setti ema ñu cédé ci yo setta bu kene setta wuji fo indi mune cédé bu em ni ñu cédé eden andi de mune xam nañ ne de be setti tobe do cheikh omar mune ñi di cédé fi ni ci sunu bay cheikh omar cheikh omar ko tané goto xalis mune cheikh omar defut ci kenn ci ñom posam xalis ko hodu mune lutax nak ñuy cédé ni mune ay ligéyam yu bax rek la dum setti ni ben ko be setti mune lolo tax ñu mëna sédé liñ sédé ni wama shahidna illa bima mune te sédé wuñ dara nak lu moy luñ xamné lo xamné dañ ko xam mune te lolo lañ sédé mune liñ fi sédé yépp dëgg la den non eden bi yett mune ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di jëri jëfal mune goro yit mune sant nañ leen jëri jëfal nañ leen mune tay mune jallo kunda mune ñoom ñoo ayé ci walu goro yi xambanté do odo ndax ko ñoy ngentel fi
mune dom la ci alhaji mafate diallo chapakaw chapakaw ndiogu ko almube mawdo o urbe manam fengi e mawdo o urbe yidde mawdo urbe takkade mawdo mune ci yu talibe yu gena reey la sim gor gi talibe yo xamne ñom ño gena nek ci kanamit te gena fess hepti dado e galle mune ki ñi xamé la ci keru gor gi fofu mune ko xamne serignam xamé nako ci talibé yi mune mbokk serignam tamin xamé nañ ko ci kër gi mune besu koko lañ ne tay len non mune tay nakon fofu yettete mune dinañ sante ñepp kono kan kono wada ci xass mune way momi dinañ ko xassal kant o suga debbo fe banado odo mune xale du jigen wala su nyaay ji ñuy ngentel fi cheikh omar ko kaw ma ko takket mune sunu bay cheikh omar nijaayam la takket mune nijaayam la bu ses rek ndax te yay mako mune ndax yaayam cheikh mune ak sunu bay cheikh omar yaay raam ma mune ñom ñaar sen yaay yi ño bok ay nako baabi daaw ma ko jogi mune dafa melni jarbatam la fi yore denno mune kon nak sayi eden dum do xaar mune so gise ñuy netali lolu fi xeyna ko andi dum ko do ko cheikh mune man na am ñi ko fi xam ñu neew la kono hande mune way tay am di jamo cheikh omar mune am di jamu sunu bay cheikh omar xoti de cheikh omar mune ak dekkando yam e cheikh omar mune ak soppem wobbi andaru mune am nañu ko ci xamu ton mune motax ñu feñal lola ñange mune wa ñangen ñu ngi delo cyant ci yeen mune ñangen ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di jëri jëfëlik cheikh omar ko mojjo mune cheikh omar ku baax la ko non ko kambe feññi ni mo iration mune wa yeena feñal mbaxam alhaj bashir mune alhaj bashir imam dey cheikh omar ko mojjo mune ñom ñep ñu ne cheikh omar ku baax la kambe ko mojjo bete mune wa yeen yeena baax de mojjo mune ndax ku baax suwawi daraaj mune su mune taxaw feññina mu feñal sédo mu sédé irrecho mune mu jep ci bopam ni o feññina mo ire god mune mu feñal mbaxu kenen mune koku amul ken kuko gëna bax mune yeen ñi fi wax yeb ñu bax ñe mune yeen ñep jere ngeen jep imamo be hawru be bedo mune almam yi fi daji yeb khalifa o na on yetta mune khalifa bi sant na len salmina mu ngi len di noyu wit goto fof mune ku ne si yene mudum si sa tour ak sa sant mo be jaar mu ngi len di jere jeufal o bodo galle do mune mo ci kerem fi kono o bodo mune way mal na ni mu ngi tok sun bir mune ndax xelam yep ngi fi ko mangutal mune mag ya rek la won do ne tolno so mune amna fu nit di tollu nak hanka di tawat bon ak fu wawno da awata mune da fay fek nak la nga manon manatu loko hakil makko fof mune way xelam ngi fi wi non mune wax na ni nak o mo yetta mi ngi da mu ngi sant momit rakam yi mo ko yetta mu ngi len di sant sabu ko taki mune ndax lutax muy def lolo mune rakam yang ko deglu so wi wadé mune suné def len ñom ñep ñu def mune suné balen ñom ñep ñu bayyi o wi edo lu mune ci ko lolu yit jamanu bu tolli den mune jamane ju mu tollu tay sa waawi dañ dum e kelifa mune so mune am lu toll ni ci ay kelifa mune lolu war nga sant yalla sabu ko ko wadi tumaranke mune ndax lolu lu tumaranke la kelifa mune bari wut webata mune lolu yomatu mune way mom nak di kelifa yalla may nako lolu alhaji mustafa mune alhaji mustafa mune mu ngoy sant mu ngoy ñaanal nde dum do xewi mune li bam xewé ko koni mo mune ko wonako mune mu yegal ko koko minni o kolika mune momin kol nako o wika mu wax ko ne ha mune ko ah cheikh omar de sohna jo xebi mune cheikh omar jabaram amna dom ko do minen non mi den e to mune ko way ñun nak ñu ci to bi mi ala to mune nekkuma fofa ko min dum don fo soxli danika mune way man lolu yeb soxlalul ma mi ci nanikam mune te xelatulul ma mune ndax ñoy nang fa sabu odon to mune way yenang fa khalifa onon mune khalifa bang fa doni nano ke jida mune lepp ang sel loxo fofa alhaji mustafa ko neddo mon mune alhaji mustafa ku bax la ko yondi ni do mune ku doynu la yit ko fatto ne mune ku yem la nak ko fettoto do ne mune te koy deglo la ko refti do ne te mune koy toppe la tamin khalifa bi nam bayet mune khalifa bi mung koy sant mung koy jere jeufal pakaw mune wa pakaw ndiogu
mune khalifa bi ne mu ngi len di sante sabu hadiate ko kambe woni isinaabe mune ndax tay yene goroy mine ne ko men isinaabe mune ñun nit goro lañ de bu mine ne mabbe foti heo mune ndax ñun ak yeen ñene ño em ci ki o wi de kaw mune da ngeen wax ne jaay o wi amen kaw mune mu wax ñu ne jaay delu mine fofoti mune kon ñun ñepp yem ci mom mune way nak mune gannaaw bes bi besen bes la hande ko mine lu tata be yeen mune way tay ñun ñoy delo tiant ci yeen ko tiewi ko do mune li fi tew oustaz serif bana mune oustaz serif ba mu ngi fi ay tono wi ci do ñu bassi bassi mune mbor bassiri mu ngi fi de do mune ñi kam be tewali do ñom ño fi tewal pakaw ak ñi ci dess yeb na wayu ko xaw fofu na do mune kon ci ñi danaka pakaw yeb nga fi sabu o da bassi mune bassir mu bassir mi ko min jiraway amé mune rak la ci ñun e bangé mune ci wal ko do xari ko men isirabe mune goro lañ tamine ci wal ci mom mune ndax gorom lañ awa dum do mune li nak woni sañgu mune li nek na rabbu bo xamné ko mamba be sañan no mune li magi ñoko rabbe nonu madina serigne mass mune madina serigne mass fascha ker mam ker cerno bakaw ndiog bakaw salu sare demba mune ker demba cilla cilla ko ni ma wopé woné ñi yépp mag yi dañ rabanté won xamné non muné ba tay nak muné muné loolu mo fa né bum yaata muné mo fay doxit ndén non muné kon nak men fon na do xala muné suñu wax dinañ ko tenk fi muné ndax togaay bi yag na dañ yaaf no muné way ñu ngi jéggalu nit ñi ñepp haaju ci di ina muné ndax soxlay bari nañ ko non muné way nak lektine muné garab no foti fof muné garab gi num yem ko non jox umum fot muné su daano yi non la yëngatu bi di yem lek mune garab no foti fof mune ak num manti em yangol ma su daano ko non fot mune daanom non lay yemit won bu andula mune amna ko xamne sa wi ada fambi nako ma mune sone yangi tutal mbiram mune manta tuti mune ndax mbiram tuti wul wodi mbu yata da mawni na mune amna ko xamne da nga buga magal mbiram mune du mag wada ko ma mune ndax magot yen nako bi woni do mune ñaari ño fi ne edel yetta fof ñi ngi sante ñet edel du anwo fof ñi ngi ñaanal ñep hono beslo mune a njabot yo alla wurnu bobu mune yel na yalla dundal xaram me no mune yel na ko yalla def ci nu xam amen yel na ko yalla def tali yel na ko yalla def jam ko yalla yel na ko yalla defal ko yel na ngu ñaanal ci bobé amen bon jallo degg nañ sey kaddo content na content nañ la sante di gërem ni lay sante di gërem di la ñaanal di la ñaanal di la yobal di la di yobante di yobante ci khalifa ci khalifa ba bima fi ñewé di first time ni maam neena bam jikke ñew fi ci jotay bob ci jotay bob ci la fi tassé khalifa bi yalla fa dajé won khalifa bi ñu né ma suñu khalifa ba ngi ñu la ñu né suñu khalifa ba ngi ñew ñun ñepp ñu ubi yoon ñun ñepp ñu bok ubi yoon bi waye bimu taxawé waye bimu taxawé dama ti imam dafa tit dama ko xam bu baax ba ndax fekk na boba xam nako bu baax man bima nekké sen augustin né bam nekké sen augustin ci banjul ci banjul mom moy suma oustaz bi fofu mom mo nekkon oustazam bobu diko jangal mu bugama lol mu bëggon ko lol betaxna betaxna su ñëwé su défaré darsam bi ba paré bu ñëwé défé dars ba ba paré su ñëwé suñ classe ñun bu ñëwé ci seen classe ñom térem bi man la ko dé jox téré bi mom Bassir la koy jox mu né ma démal bindal ma dars mu ko démal na nga bindal ma dars ba lolu mo nekkon suma digante ak mom lolu mo nekkon digo dé ak mom project bi ñu commencé project bi ñuy train oustaz yi ñuy train oustaz yi mu jël ma mu jël ko mu muy ma fay moy fay mu dugal ma ci projet bi ko ci projet bi ma bokk ci ñi nga xamne ñoo doon jangal oustaz bokk ñi doon jangal oustaz ñi doon train oustaz ñi doon train oustaz taranga bobu mo nekk suma digante ko digante mom daf ma buga daf ko beug ma buga ko mo beug ko mu nekk suma khalifa mu nekk khalifa lolu motax ma ko
may wax ki ne khalifa ma ta muy wax alhaji bun khalifa fa inna ar-rasul bi manzilati ar-rasil wal mursil fa inna ar-rasul man tajir ar-rasil rasil aw al-mursil al-mursil ki nga xamne mom moy khalifa ki nga xamne mom moy khalifa kim yoni yonentou bobu dafa tolu ci dayo ak ki nga xamne mom nga xamne moko yoni parce que khalifa ñu day yoni ko so niti ko so ko yoni ngi ko niti ko so ko so de dafa yoni ko xamne day yoni ko xamne limu wax lamu wax dayo bobu kiko muna wax koko la dayo koko la yoni koko moy imam bun diallo koko moy al imam bun diallo diallo jeri contane diallo jeri ñu ngi contane li nga wax dega nañ li nga wax contane nañ contane nañ so deme ci serigne bi so deme ci serigne bi fi khalifa bi ñu khalifa wax ko ne sa talibé ko talibé basirou dalam muna mu ngi lan no legi dañu jang parce que njobot bu nek ko njobot bu nek rek daf de am leg kilifa yi dañu tassal dafa leg kilifa yi dañuy dessal wa keur mamay nekuñ fi wa keur mamay ñepp nekuñ fi imam omar diallo mo fi nek mo diallo fi nek way mom kilifa mi ñu ngi keur mam kilifa mi ñu keur mam mbokam yi ndesit yepp nga la tur kunda ñepp nga la tur kunda ka ñala doon jang alquran ñala doon jang alquran bu ñala ubi affaire bi ñala ubi alquran bi man nekuma fi wa imam neku fi ci jotay bi suma jotay la lolu mo tax suma poste bi fess ci lolu ko sam fess na tay ñi ñofi nekkon kon saw pou la ñu ngi la sante di gëreum pou la ñu ngi lay sante di la gëreum di la ñaanal yanala yalla defal jamm yanala yalla defal jamm wax nañ mané yo ya ñu taxaw wax nañ ya ñu taxaw ñu ngi la sante di gëreum man la yashkurun nas la yashkurun allah ku dul sante nit de yi nga xamne ñom ñoy def lu ba yi nga xamne ñoy def lu ba koku du mëna sante yalla du mëna sante yalla yalla moko wax yalla ko wax de mune mom nekut fi yalla nekut fi de mu ci juroom ñaari asaman naka lañ xamé lolu naka lañ xamé ne fofu la nek naka lañ xamé ni fofu la nek sangabi bi mu ne dafa dem ci yalla bam ne day dem ci yalla demut ni la dem te kaw la jëm de fofu la dem ci juroom ñaari asaman aras bi fofu la nek nena aras fofu la nek fofu moy palais bi fofay palais ba bo fofu moy state house moy state house ci juroom ñaari asaman daw sori ko defé yi nga xamné ñom ñoo ñu taxawé ñu taxawé ñom mi di lo xamné ñun ñoko wara def ñoko wara def jotay imam omar diallo jotay imam omar diallo ñun wala turkunda ñun ñoko wara def turkunda ñoko wara def parce que mom ñun lay liguéyal ko ñom lay liguéyal way imam so moko fi def imam so moko fi ak mbokami ak mbokami ak amdou jamay kon sante nañ ko gërem nañ ko ñaanal nañ yan nako yalla defal yalla ko yalla defal mom mo xam lim bu ga mo xam lim bu ci jamma yan nako yalla defal yan nako yalla defal limu ragal tamit limu ragal mom ak njobota yan nako yalla musul yan nako yalla legi khatmu mum bi lañu khatmu mo def ya Omar la da te buna def may joxu dara waye tay wo joxu da special la waye acha ba bari wa ay ngeen do xereen sa lay ci fi na ci le tay ngeen do xereen det bala mo joxe man may ubi wa ya deglu li suma jotay man may ubi affaire buma serel bi chalit fi mune ñun dañ chal buñ ko naw acha man may commencé gis nga buguma tendala ci fi de bu len ci tendala ah fan ngay buga Wow nabi bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina mursalin allahumma salli ala sayidina ane be imam pare mane ngul ne ñun ñu la acha sere ni duge ya nga tu salatu ala nabi salatu bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina mursalin allahumma salli ala sayidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لي امام بشير وخون رك ني لو گيس نا ترانگا دي ام دولي ناخ سي عمر جالو لي مو ديف ني ترانگا بو ري ري لا ناخ نا كولا lebal teranga loko fay lu teranga rek moy mo teranga rek nga wara fay moy hal jazaul insan al jazaul insan ila lisan hal jazaul insan ila lisan wa nit ki wala defale ñek rek nga koy fay kon cheikh omar jere jeuf li nga waxon li ma waxon ni ci suratu nisaa yi wala fi khalaqa min al ma'i basaran fa ja'ala nasaban wa sihran lolou imam waxon muni ah ci suratu nisaa yi boko limé fukki mbok lay don ak ñent
juroom ñent ñent yi di côté ku goor ki ñent yi di côté ku jigen ki sa Omar nak dafa bëgg mangal côté ku jigen ki ndax nak ku la abali bëgg na nga xol ko fa ka neex comme commentaire bi yag nak touré dañ ma ko jox mu touré re re te buma ko waxe yakar na ñeppay content lay deug de ñet bëgguma toñ nak sama mbokk jëwli man na ko daal ni rangeet wax ko legi waye kon dañ ma yow sa man te kon buma woyé kon dañ ma yey la jafar waxone dafa watone mohammed rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa mak gep yu xam de ko nan dom gi num tuddu abdullah ko jur aminata yayam abdullah ibn abdul muttalib ajum abdul manaf kon kay bamé dom fi dafa wara dom ji mak ñu nan dom gi num tuddu mu ni yeen wa mak bu ngeen ma neexalu du ngeen deggu turu ñi ngeen xamni ni yeenay bayyi wala mami ah ak badje ni bu ngeen ma neexalu nak genn bi soogu du ngeen deggu turu li moy li wax nga deugale ana baye badje ni bu ngeen ma neexalu du ngeen deggu turu bi de waaw ñew leen rek ngeen way ñu mëna wax ngeen ñew du ma deggu turu yalla ko na da ngay bari doole papa dem dem fele waaw nit ñepp ñew rek ana badje ñew leen badje ni baye do ngeen badje ni ñoo gëna am xaalif badje yi dikk leen ñoo gëna am xaalif badje ñoo ko xaalif ñepp waaw ana badje ni ñew leen yalla jeri yalla jeri da da may fo li man mo ne may jabar mo gele sa bal ko mu jël nak cham ñul jabaram ko koko koko dafa gennon aduna do la ci Omar nak bëgg dekkalat pour wo wax deug yalla mu tudde ko Mamadou Diallo moy cham ñul jabaram mom la ko tudde do nako Mamadou Diallo muy cham ñul jabaram mom la ko tudde ñom yalla na doon ci barke amen waaw Mamadou Diallo la ko tudde waaw do ci Mamadou Diallo la ko tudde اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم أجسر من جانب بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله رب العالمين سبحان ربي ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا شق آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس آمين آمين الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم بلغ الرسول النبي المصطفى الكريم وعلى ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين امين اللهم ارحمنا بالقران الكريم وانفعنا بالايات وذكر الله واجعل لنا حجه يوم الدين امين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الايات امين ذكرنا بما ضربت فيه من المصلات امين بتلاوته النسيات انك مجيب الدعوات امين اللهم تقبل منا ختم القران وتجاوز عنا ما كان في تلاوته آمين. من سهو او نسيان او تحريف او تقديم او تاخير او زياده او نقصان امين او تعويل على غير ما انزلته امين او تاجيل عند تلاوته امين امين او وقوف بغير وقف او ادغام بغير مدغم او اظهار بغير بيان امين منا على التمام والكمال والمواصف من كل الالهام امين وارزقنا فضل من قرا وما دينا قوم على اعضاء والقلب وعمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير من الكتاب الميدان امين وبين وجوهنا يوم الباس واتك رقابنا من النيران امين ويمن كتابنا ويسر حسابنا وشفق ميزاننا بالاسنان امين وثبت اقدامنا على صراط مسكنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام امين واكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القران عظيم ربيع قلوبنا امين وجلاء احزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وصاعدنا الى جنه النعيم امين اللهم اجعل وانسنا في الميسا امين ومصائبنا في الوحدة ومصبابنا في الظلم وضللنا في الخير ومنجنا في الفتنة أمين وعصمنا به من الزيغ والأحواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم أمين أمين اللهم أقم بسعادة أجهالنا وأقم بزيادة أمالنا وأقم بالأبيار غدونا وأصالنا وإجل إلى رحمتك مشيرنا ومعالنا أمين واضبط سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا أمين اللهم اجعل تقواك زادنا والصحة بك زخرنا وإعتقادنا أمين وأمنا من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين Amen.
امين. اللهم بلغ ثواب ما قرانا ونور ما تلونا لسيدنا ونبينا محمد عليه الصلاه والسلام. امين. ولارواح ابائه وامهاته وازواجه وذريته وصحابه رضوان الله تعالى عليهم اجمعين. امين امين. ولارواح ابائنا وامهاتنا ومساجدنا ولارواح جميع المسلمين. امين. والصلاه والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وامام المرسلين. امين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق نازل قبل عقيد ولا في أسرق المستقيم ولا آله حقق جيرك الثلاثين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق نازل قبل عقيد ولا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نازل قبل عقيد ولا آله إلى صراطها المستقيم ولا آله حق قدره وجهه العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nous comptons entre
Ciao, contane mbekté. Hein? Mané contane mbekté rek. Contane mbekté rek ci tawla. Hmm. Tawla mo nekk la. Yow yaay la ci mamba. Thank you.
دايل مينك ها ماما ترين انا ورا ها افكو فوا واو كي ما هو ترين لو عليكم السلام كانت هودي ما ايتي way dafa am yeneen programme yu mel ni ñu la di saxo dafa bëgg lañu dem téwal way secrétaire général mu ngi nonu sa gannaaw vice président ba ngi ni ñu am ci taraval waaju mo secrétaire yi na mom suñu mag la ñun ñepp inshallah rek ñu ya ya nekkal di tok ak suñu jabar sa bon ko de ko ñu jappé dérëb bi ñu boté dérëb gis nañ ko ko gërëm ci ñu ko sant ci ñu ko dama nako suñu sista say suñu jabaré suñu jaay yaagi a suñu sista si chat holi yaay mo gën di moy chat holi yaay may chat mom gënné nañ ko jéme ko na may chat bajen kuy chat aji may bajen kuy chat aji may mala may chat Nice. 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 N
Oh,
المسير هذا المسير الحج مام الحج مام Yeah.